ni ñu koy amalee at mu jot waa kër Serigne Cheikh Ngounda Fall yóbbu nañ xaru tabaski yi nga xam ne moom la ñuy jébbal xalif général des Baye Fall muy ñeent fukki xar ak benn yoo xam ne Serigne bi fàggu na ko ak taalibe yi fanweeri xar ak ñett yi mu jébbal ko waa kër maam Cheikh Ibra Fall leneen li mu jébbal ko ñenn ci njabootuk Serigne Touba gi ci kanamu Serigne Cheikh Jëmb Fall Serigne Cheikh Ngounda Fall jébbal ko liggéey bi boole ko daal di jaayantewaat ak Serigne bi. li ñuy sàkku nag ak njaboot gi lan ko daan wax rek di ko wax sëñ Saliou Mbacke soxla woon leen lu may liggéeyal ko waaw. kattan gun ko liggéeyal daal lan bëgg ak njaboot gi itam nag seen jëf lay jottali ñoom bokk liggéey bi te am nañ yéene ci liggéey bi kon na leen ñaanal ñu gën koo man waaw loolu daal lan amuñ ci leneen nag bëgg gi daal mooy leen bëgg liggéeyal ko. jëf ji nga xam ne Serigne Cheikh Ngounda Fall moom Serigne Saliou Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi koy jëf at mu jot mu jëm ci xaru tabaski yi nekk na lool xalif général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall rafetlu na ko lool ci kàddu yi nga xam ne Serigne Omar Doumbouya yëkkati na ko ci turam. moo ngi leen di seedal ni leen sëñ Cheikh Ngounda mii bi mu ñëwee ci moom ak tey jii mboolem loo xamee ne mës na fee jaar doon digalu Cheikh Ibrahima Fall def na ci lu mu man def na ci lu mu mënut ba ci liggéey bi nga xamee ne tey jii moo ñu fi tax a daje ba mu yëkkati fanweeri xar ak ñett jox ko way juróom bi sëriñam bi addiyee sëñ Touba ngir ñu jox ko Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine sëriñ baa ngi leen di seedal ni leen yéen ñii ànd ak moom ca liggéey bi nga xam na ni moom lépp lu mu man lépp lu mu am lépp lu mu fi andi yàlla ak njaboot gi rek a tax yéen ñi ko def nag sëñ bi nee na moo ngi leen di seedal ni foofee ngeen ko jëlee boo leen fa demee sama borom dana leen fa wuutu ndax kuy jëf ngir yàlla am naw fay rawat na nag liggéey bu tedd wi nga xamee ne ñoo ngi ci nekk nga xamee ne sosuñu ko gannaaw sëñ Bamba sosuñu ko gannaaw Cheikh Ibra ñi nga xamee ne ñoo woote yoon wi ñoom ñoo sos liggéey bii waxtu wi jot sëñ Touba woolu seen maam ñoom ne ko Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko kat damay tëbaski yi dama bëgg ngandil ma ay tëbaski mu ne ko waaye li feet julliw ñu it nag bu dara des ci kër ga kon xam nañ ni Baye Fall ab tëbaski moo ngi ci biir tëbaski sëriñ bi. loolee moom moo tax xalif général des Baye Fall at mu jot dana dajale mboolem xar yi nga xam ne njaboot gi danañ ko jébbal ngir mën koo jébbal ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba li ne mel nag moom moo tax Serigne Cheikh Ngounda Fall daal di ñëw jébbal liggéeyam xalif général des Baye Fall.